kooku la ñu Mohamed Boub maa ngi leen di présenté bu baax yokkuma tuuti rek bala bee dee asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa àdduna man nag sama digganteeg Talla Hann kóllëre la maag ay rakam ay magam ñoo nekkoon Allemagne Baye Soy Aji Fatou Gueye dama ni di nuyu sunu papa Pape Malick Gueye lu yàgg dëgg la ñuy ay xale yu yaru Baye Soy Aji Fatou ba ma laajee man Sénégal kan mooy sa tur ka dama naan Talla Hann muy xale bu yaru nag mën a wax lu baax yaru tey boo gisee nit ñi toog nii rek xamal ne am na lu mu ji nit ñi waaye ñun nag li ñuy def bitim réew te waa tubaab yi xam ko laa ni pourquoi duñ ko jox sénégalais yi ñu xam ko ndax li ngeen di tëggal nii bu ñu demee bitim réew moom la ñuy def ay concert muy fees del nit ñi di ko aimé kon nag Talla Hann bu ñu joxee opportunité bi ne Baye dama bëgg comme parcelle ngeen dëkk wan leen ko waa parcelle ba nu gis ko looloo waral lépp ndax suma rakk la te dafa ñàkk ki ñaan lii tey buñ ko doon def extérieur ay millions yu bari lan nuy fay waaye dama wax ni kon buñ ko defalee rek moom ci moom la bu la yàlla dimbalee del def lu baax bu la yàlla dimbalee del ci ngor mu day yàlla gamal dalawul yàlla gamal dalawul yàlla gamal dalawul kooku la lu
lii dafa war a wër àdduna daa war a wër monde entier ñuy ñaan yéen ñëpp ngeen ñaan groupe bi nga xamante ni mooy groupe bu Perki fépp foo xamante ni Doudou Ndiaye Rose yóbbu woon na fa sabar Baye Boum bi yóbbu fa jéembe sabar tabala lépp lu jëm ci wàllu der ak batte yàlla na ko Baye Boum wërale àdduna ci barke Seydina Mohamed li ma la waxoon moom laa lay waxaat mooy àdduna ku dul cërale kenn du la cëral da nga am cër moo tax macha allah foo dem ñu jox la cër kon Baye yal na yàlla wéral sa loxo yow waa Boum Perki yéen ñëpp Baye Fall yi kontaan ci yéen.